qui fait Wap Jolo Showtime. Yes kon daal mi ngi noonu quoi message bi loolu la quoi juste képp nga xam ne rek am na doom et puis doom ji di solo di summeek di defaroog di niceal di jekki-jekkal war nga ko mën a maanaam wax ak moom nekk li ngay sol foo ko jëlee kan moo la koy jox ku la ko jox wool ma ko sa baay joxu la ko sa yaay joxu la ko sa mag joxu la ko non amoo rakk bu la ko jox te si jigéen rek si jigéen rek boo demee ngay sol loolu paa bi ak mère bi war nañu wax sama doom kaay lii ku la koy jox daal amatul mais dañ koy gis muy sol après mu dem am jafe-jafe ñu ne ko génnal kër gi non métit bi bokk ko ak moom nga muñ ko ak moom parce que bu muy indi ngay coob neexoon na lu tax foofu woo ko kaay ku la jox lii sa far la wala sa nekkaale la wool ñu ko ñu ñëw si kër gi fekkee jabar la bëgg na takk fekkee bëggul jabar na arrêté lu mu lay jox mais duñ def loolu quelle émission duñ def loolu dégg nga dañuy bàyyi bu mu jéggi dayoo ñuy wax sama doom bi bett na ma non bettu la te li ma jaaxal kër yi bari léegi jigéen ñi ñooy xale yu jigéen ñi ndaw yi nii ñooy fay courant ñooy fay dépense ñooy joxe dépense ñooy joxe lépp ñooy fay facture yi ñooy def lépp ñoo koy def xam nga lan la ñuy wax waa xaaral ma dem xooli sama dof bi non xoolal loolu rek ku lay jox xaalis nga ne xaaral ma xooli sama dof bi non man ñi dañ ma jaaxal quoi. ok les gars sur la voix du cœur du FM Richard Toll est-ce que mën nga ma jox track bu mujj bi mën nga ma jox benn track bu mujj ah. yes ça c'est émission Wap Jolo Showtime nous sommes avec Alliance from Rosso Sénégal yes ça ay ci ñu jël beneen track. dëgg la ñu jël beneen track. waaw bii Kumba la quoi. Kumba la tudd Kumba man dam la soppa man dam la bëgg foo munti nekk man maa nga faa Kumba man dam la soppa man dam la bëgg foo munti nekk man maa nga faa Kumba man dam la soppa man dam la bëgg foo munti nekk man maa nga faa Kumba man dam la soppa man dam la bëgg foo munti nekk man maa nga faa jaral nga ma lu ne fu ne yaa ngi fàttaliku bu ma ñëw sa buntu galle di la woo faale woo ma toppatoo woo ma noonu laa la rombe di la mbele ndaxte man mi Alliance DJ man maa la telle yaa ngi may jaawa lekk bu nga xaate yi nga xam ne xooluma leen dunduma leen lu ma xool moo di mbëggeel yàlla bu wàccee ci duniya boobu mooy originalu mbëggeel yaa ngi may jaawale boobu mooy bi nga xam ne mooy mujj bi yaa ngi may loore Kumba man dam la soppa man dam la bëgga foo munti nekka man maa nga faa Kumba man dam la soppa man dam la bëgga foo munti nekka man maa nga faa Kumba man dam la soppa man dam la bëgga foo munti nekka man maa nga faa yeewu nam no mbanoo mi yidde ma fettuma mi mban ma mi e ɓerdam nde cikkannomi ko hakkude men no wayi welde ɓuri welde jumiri ɓuri welde sukara a waɗi kam ɗeɗo gueɗe bonɗe ɗe Allah bonni ko noon a yeehi my boy saɗa siftara tawka neɗɗo sa lelima e jegenayma ma andu no mbanoɗen wuurdude no wayi welde cikkannomi ko hay goto wawa hebde hakkude men bonna hakkude men kono noon a heeɓi ɓe a nani ɓe bonɓe e Allah bonni kono noon min mi wima min woni Alliance yon jeehul wakhu sidu jeeh Kumba man dam la soppa man dam la burga fo munti nekka man maga faa Kumba man dam la soppa man dam la burga fo munti nekka man maga faa Kumba man dam la soppa man dam la burga fo munti nekka man maga faa Kumba man dam la soppa man dam la bëgg foo munti nekka man maa nga faa num la bëggee woon sama xol gis na ki lu xol na yëkkal la woon maa ki la def na sama wet man yaa ki sa wet xooluma kenn kudul yow gisuma kenn kudul yow ma xëy ñëw ci yow ma wax la Kumba je t'aime I love you nga ni ma non lu fi nekkoon tu fi ma xëy di jaaxle ma daal di del san dafa mel ni ñun boobu dañ ma juutal xale bi dafa ko def quoi yow ñu yàlla bi dund ndeysaan moo raw yegg si avion Kumba man dam la soppa man dam la bëgg foo munti nekka man maa nga faa Kumba man dam la soppa man dam la bëgg foo munti nekka man maa nga faa Kumba man dam la soppa man dam la bëgg foo munti nekka man maa nga faa Kumba
Kumba man dama la soppa man dama la bëgg ok Kumba man dama la soppa man dama la bëgg foo man ci nekk man maa nga fa mais track bi da nga ko bëgg a way bi son bi moom bëgg bi moom sa track la bi moom sa son la quoi bi sama track la xam nga rek dafa des sama xol ba léegi parce que ñu koy woy nii sax sama xol baa ngi tooy kon Kumba da nga am Kumba ko bëggoon Kumba da nga ko bëggoon mais yow xaal pulaar di naan ma di yidi moo quoi dama la bàyyi war na yàlla bi laay Kumba dafa jékki-jékki rek bàyyi la quoi jékki-jékki rek gars yi xam nga rek mu tegal ma 16 quoi wóor na yàlla bi laay wax ba sonn mu aju ma quoi kon wóor na yàlla kon instant bi ni yow nekkoo rek di kii nii quoi nekkoo rek bi histoire réelle la histoire la waa Kumba mi nit la non Kumba même du nekkee nit dina ma jaaxal de Kumba fu mu dëkk Kumba fii saa tool la nekkoon ñoo dekkaale woon campement campement gi ngeen dëkkoon ni ñaar wóor na yàlla bi laay xam nga rek xanaa boobu amoo xaalis non boobu aw ma xaalis gars yi xam nga rek toppasi rek gars yi wóor na yàlla non jot nañu dund sax mais ku ma ëpp doole moo ñëw fokk ku la ëpp doole waaw ku la gën a bari xaalis maan ku ma gën a am oto bu tooy man aw ma oto bu tooy dégg nga de sama oto bu tooy samay technique yi mooy sol la oui sama oto bu tooy mooy sama yëre yi mooy sol la yesa sama oto bu tooy mooy sama lamine laa yor di ko wax ak Kumba ok te Kumba moom laminu kase moom bëgg ko waaw li ñuy wax rek lekketu kase ndaxutu béy yaa jaajëf man yaakaaroon naa sama lekket boobu sax lekketu dëgg la parce que commencé woon nañ dund ba ay at sax dem ngeen ba at waaw mais gaañ bi dafa jóge Europe quoi ñëw dégg nga de mooy jamonoy Ibra Italie waaw mu ngoog jamono Ibra Italie quoi gars yi di ñëw rek di nax gars yi saa yi da ma ngoog dégg nga mu ñëw rek gis Kumba rek xam nga Kumba nag pël la quoi pël bu rafet la soo gisee muy dox rek oh là là dégg nga gars bi ñëw laajte quoi waaw mu ñëw laajte ko parfois nga daje ceeg xale yu baax dégg nga de waaw ma ñëw xale yu baax yu jekk sax xale yu mool sax bonjour ma ñëw si moom ma ne la Kumba tey naa ñëw gàlle Kumba mu ne ma amul problème ma ñëw fekk foofu gaañ bi mu ngi toog dégg nga de ma egg dugg si salle bi toog gaañ bi du ma xool ay bët quoi dund ma ko xooluma ko quoi parce que jiw bu yàgg boo ko góobul rek dégg nga de dina yàqu dëgg la waaw jiw boo ko jiwee mu yàgg saxul même bu saxee jiw bi taxaw dégg nga de bu yàggee rek keneen day ñëw dégg nga di la ko jéem a yàqal quoi ok Moustapha ok merci beaucoup Moustapha ok rafet na jaajëfal ko kontaan ci moom bu baax bëggee carrément waa Koyled actuellement ñu ngi kiffé waa Jolof Showtime yes kon daal mi ngi noonu quoi message bi loolu la quoi juste képp nga xam ne rek am na doom et puis doom ji di solok di summeek di defarook di niceal di jekk-jekkal war nga ko mën a maanaam wax ak moom nekk li ngay sol foo ko jëlee kan moo la koy jox ku la ko jox wool ma ko sa baay joxu la ko sa yaay joxu la ko sa mag joxu la ko non amoo rakk bu la ko jox te si jigéen rek boo demee ngay sol loolu paa bi ak mère bi war nañu wax sama doom kaay lii ku la koy jox loolu amatul mais dañ koy gis muy sol après mu dem am jafe-jafe ñu ne ko génnal kër gi non métit bi bokk ko ak moom nga muñ ko ak moom parce que bu muy indi ngay coob neexoon na lu tax foofu woo ko kaay ku lay jox lii sa far la wala sa nekkaale la wool ñu ko ñu ñëw si kër gi fekkee jabar la bëgg na takk fekkee bëggul jabar na arrêté lu mu lay jox mais duñ def loolu quelle émission duñ def loolu dégg nga dañuy bàyyi bu mu jéggi dayoo ñuy wax sama doom bi bett na ma non bettu la te li ma jaaxal kër yi bari léegi jigéen ñi ñooy xale yu jigéen ñi ndaw yi nii ñooy fay courant ñooy fay dépense ñooy joxe dépense ñooy joxe lépp ñooy fay facture yi ñooy def lépp ñoo koy def xam nga lan la ñuy wax waa xaaral ma dem xooli sama dof bi non xoolal loolu rek ku lay jox xaalis nga ne xaaral ma xooli sama dof bi non man ñi dañ ma jaaxal quoi ok les gars sur la voix du cœur du FM Richard Toll est-ce que mën nga ma jox track bu mujj bi mën nga ma jox benn track bu mujj yes ça c'est émission Rap Jolof Showtime nous sommes avec Alliance de Rosso Sénégal yes ça ay ci ñu jël beneen track ñu jël beneen track waaw bii Kumba la quoi Kumba man dam la soppa man dam la bëgg foo munti nekk man maa nga faa Kumba man dam la soppa man dam la bëgg foo munti nekk man maa nga faa Kumba man dam la soppa man dam la bëgg foo munti nekk man maa nga faa Kumba
man dam la soppa man dam la bëgga foo munti nekka man maa nga fa jaral nga ma lu ne fu ne yaa ngi fàttaliku bu ma ñëw sa buntu galle di la woo faale